بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف bii saar am na sax ñu daan wax ni mu ndax moom dafa jokkaloog saar yu ko jëkk alam tara te kon li ilaafi quraysin ma ngi aju ci maakulin fa jaalahum mu def nooni quraysh yooyu di jeysu abraha alag leen ka asfin maakul ni ki xobi garab yu jur gi lekk rëppaaji xobi mbay lu tax li ilaafi quraysin ngir tafe ko quraysh làqe leen ko wattoo leen ko ñu ni kon benn saar la dégg nga aywa ilaafihim ak làq leen gi mu leen làq rixlata chitaa'i ci seen wayaasu lolli jëm yaman di defi commerce te noonu la ñu daan def seen commerce yaman ñoom waa Màkka seen commerce lolli yaman la daan was sayfi ak seen wayaasu cooron foofu réewu Cham la daan dem ci chamal bu dee lolli ñu jëm janoob noonu la ñu daan def daal seen commerçant yu mag noonu loolu la ñu fekkoon daal tangi lolli bi daal réewu yaman la ñuy jëm tangi ci réewi Cham la ñuy wut def seen liggéey mu ni nag yàlla moo leen daan xaar fu ñu jaar ku ñu romb ñu ni ahlu xaramillahi waa xaramu yàlla ba waa kaaba yàlla ga ñooma di leen ormal di leen fajal seeni bëgg-bëgg ormal googu yàlla dafa leen ko dëppi ci jaahiliya loolu la fàttalikuloo Quraysh ni leen war ngeen a fay yàlla njukkal bu yónnee yonentam bi ngeen jëflanteeg moom lu wuuteeg lii ngeen di jëf aywa kon nag rixlata làq gi mu làq xuray rixlata chitaai wa sayf kon fal yaabudoo nañu jaamu boog rabba hada al bayt boroom néeg bi wuteeg li ñu nekke alladi ki nga xam ne atamahum min juuin moo leen jox ñam ci tangi xiif nit ñi xiif wa amanahum min xawfin moo daleen seen xol ci tangi tiit nit ñiy tiit yàlla defal leen xaraman aminan dégg nga xaram boo xam ne yëpp ko ormal ku fi daje woon ak ku la defoon jaaxum it da nga naan fii génnul sa xel doo ko ñeme loolu la yàlla defaloon orma joojoog teraanga joojoog wegu googu mu ni leen nag fayu leen yàlla njukkal moom mi yónni yonentam bi andi diineem ji ñu ni nag ci kaw li nu doon wax ñu naan saar yi dafa am ñu jàpp ni moo bii ko jiitu xëy na day benn ki te kon li ilaafi ma ngi aju ci maakul waaye geneen anama ngu ci gu mufassiroona yi ku mel ni Zamaxshari dana ko junj moom mu ni kay ma ngi aju ci fal yaabudu rabb hada al bayt li jooju ci gannaaw gi maanaa kon pour làq gi mu làq Quraysh rek ci rixlatu chitaai wa sayf rek tax na waroon nañu nangoo jaamu yàlla waxuma laak beneen xéewal maanaa bu foor bu rëy bu rafetangoon kon fal yaabudoo nañu jaamu rabba hada al bayt suñu ko jaamuwul pour dara ci xéewal yi fa ñu juddoo fan mu daan jaar ak doomu aadama ba fii saxit waaye lenn lëf rek doyoon na fal yaabudoo rabba hada al bayt bu dul dara sax waaye li ilaafi Quraysh pour làq gi mu làq Quraysh fu ñu jaar ñu di leen ormal rixlata chitaay ci seen wayaasu lolli boobu ñuy demee yaman wa sayfi ak seen wayaasu cooroon woowu ñuy demee Cham làq gi mu leen fi làq ormal leen nit ñëpp di leen wekk kenn du xuri kenn du dogale rey kenn loolu rek waroon na tax bu yàlla wootee moom mi boroom kaaba gi ñu topp ko ci topp yonent bi fi ñu ko toppul woon ngir dara tamaxsey boobu maanaa day bu rafet bu foor maanaa in lam yaabuduuhu li cheyin fal yaabuduuhu li ilaafi Quraysh rixlata doy na de aywa kon fal yaabudu nañu jaamu rabba hada al bayt boroom néeg bii nga xam ne atamahum min juuin wa amanahum min xawfin moo leen jox ñam ba ñu xiifee moo dalal seen xel ba tiit mu ñëwee li ilaafi Quraysh dégg nga kon nañu ko jaamu li ilaafi Quraysh ngir ormal làq googu mu làqoon Quraysh rixlata chitaai wa sayf ci yaari waxtaan kon mu nekk saaru boppam boog bañ a joteeg wu jëkk wa dara
bismillahi arrahmani arrahim li